أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla tabaraka wa taala cant gi yeeyoo jëmmam ja subhanahu wa taala julli ci seydina muhammadin alayhi salaatu wassalaam xayru xalqillaahi kullihim di ñaan yàlla tabaraka wa taala ngërmandem yàlla bum duñ di dotteeku ci kawam moo ki saxaabam ak képp ku leen topp ci yoon woowu nga xam ne moo ne caw ooti ngërëmal yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ak fu ngeen mën a ne di sant yàlla mi ñu may ñu dellu siwaat fii ci suñu émission bi ñu baaxoo di def di fàttali wante ci dee ko fàttali bés bi di ko defee fii ci Akwaba TV di ci ànd ak suñu technicien yu baax yi leen di maam Cheikh Diop Alaaji Cissé di leen ñaanal yàlla daa iman yàlla yokk leen di ñaanal sunu directeur ma Cheikh Massamba Diouf ak ñi mel ni moom yëpp yàlla yokk seen teraanga bi jaay Sidi Wujudi sallallahu taala alayhi wa sallam di ziar bokk yi ñu topp yëpp góor ñi ak jigéen ñi di leen balu àq fu ñu toll te di leen balu àq di ñaan yàlla bette ñu xewal yu bëree bëri ñu ngi ci weeru koor weeru xewal yu bëri sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne wa in ta'udu ni'matallah la taxsuha bokk na ci xewalem yi nga xam ne yàlla ne bu ngeen ko doon jéem a lim du ngeen ko mën mukk weeru koor nag da cee bokk na ci xewalem yi mooy téereem bii ñuy waxtaanee fan yi nga xam ne lépp loo xam ne jaam war na ko soxla lépp loo xam ne jullit war na ko soxla lépp loo xam ne doomu aadama war na ko soxla lépp mu ngi ci téere bi seydina muhammadin alayhi salaatu wassalaam moom la yàlla wàcce alquran ci moom naan ko inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xafizun ñun yàlla ñoo wàccee ci yow alquran ji te ñoo koy wut yàgg alquran yëpp man yàlla moo leen di wut ndax moom laa taqusuhu sinatun wala nawmun subhanahu wa taala du gëmmentu du nelaw dara du ko faay moo tax ku mu wut rek kooku yow yaay am ñoŋ te pure sécurité pure mooy yàlla wutu la mooy moo tax yonent bi ko yàlla ne wallahu ya'zimuka mina naas man yàlla maa lay wattu ci doomu aadama yi boobu tabarakallahu xelam mas ta ñàkk dal ci yàlla waaye nag boobu la xelam gën a dal nag ba amatul benn garde du corps mbokk yi ñu nekk ci weeru koor weeru ngëneel weeru promotion weeru yokk sa yiw waaye ñu ciy nafaraat alquran nag li ñu yàlla digal ñu koy def kem sunu kàttan li ñu yàlla tere ñu bàyyi léppam te ñaan yàlla mu jégal ñu rëcc yi comme ni mu ñu ko waxee wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu aw kama qaal subhanahu wa taala moo tax yàlla wax ci suratu Israil tey ñu bëggoon waxtaanee rek diggante nit ak ay waajuram diggante nit ak ay jegeñaaleem ndax bokk na ci li nga xam ne tey moo gën a sooxe ci relation yi relation da nga gis mag ñaar ñu bokk ndey ak baay ñaar ñu bokk benn baay ñaar ñoo xam ne wala ñoo xam ne seeni waajur ñu ngi dund wala ñoo xam ne sax seeni waajur dundatul ñu fàtte complètement xaq yi dox seen diggante ak moom te yàlla moo wax ne ba'da a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان لأوابين غفورا وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا أو كما قال سبحانه وتعالى صدق الله العظيم yàlla dafa wax ne man yàlla maa dogal maa décrété maa dogal te kenn fekkuma ci ne lan
ala taabudu du dagan ñuy jaamu mukk ila iyaahu kudul man yàlla subhanahu wa taala keneen koo jaamu wala leneen loo jaamu yaag moom yëpp yowmal xiyam yàlla dana leen fang sànni leen ci biir safara jaamu yàlla rek loo mën a jaamu ak koo mën a jaamu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin yonent bi ko yàlla di yónni xam ngeen ne fekkoon na fi ay yàlla yu bari te yàlla moom kenn rek la tabaraka wa taala moo tax nag lan la ca teg moom yàlla gannaaw bi ñu ko càppaaculee jaamu ko moom kenn wéetal ko ci jaamu gi yàlla ne maa dogal timin sa ñaari wuy jur nga rafetal jëm ci ñoom nga rafetal jëm ci ñoom surtout nag bu ñu màggatee jamono june da nga war a rafetal jëm ci sa ñaari wuy jur waaye màggat neexuta nekkal de màggat neexuta nekkal waaye wuy jur kenn mënu ko fay ndax yow jamono ji nga koy defal yàkkamti woo yaa ngi calculer kañ la fiy jóge ko ba nga noppalu moom nag jamono bi mu lay toppatoo mu ngi lay toppatoo tey ñaan nga màgg ba mu sax dee bàyyi la fi yi way jur doom rek la ko yéene kon doom war na fay naar bi xorom si ba toppatoo way jur te bañ ci yokkat ak taraanga ju mu ko mën a defal lu mu rëy rëy lu mu bari bari jotul benn wàll benn xaaj bi bu ñu ko xaajoon fukki xaaj ak ñeent jotu ko moo tax mu ne ima yablughuna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma yow daal fala taqul lahuma uffin ak lu mën a xew position boo mën a nekkee foo mën a position boo mën a nekk ci àdduna yàlla na kon na nga nekk président de la république na nga nekk sëriñ taalibe yi topp la xaq bi dox sa diggante ak sa waajur du la wàcc mukk moo tax yàlla ne ak loo xat-xat ak luñ la sonal ak luñ wex-wex day am ci waajur yoo xam ne dañuy wex xat bul jum mukk ba prononcé paat bi gën a tuuti naan uf mère bi sonal na ma wala paa bi sonal na ma soo ko defee rek da ngay yàq li nga defoon lépp te yàlla tabaaraka wa taala moo ñu gën a xam moo ñuy digal li gën ci ñun mu ne wala tanharhuma bul di gëdd sa ñaari waajur ay waay ñaaw na ba fa ñaaw te yem te tey bari na lool oh dimbali ma maa ngi ñëw sa yaay wala nga ne ko maa ngi ñëw di xuural sa baat di dëgëral sa baat yaa ngi ci musiba bu rëy rëy yàlla nañu ci yàlla musal alxuraan yàlla ne boo demee bay wax ak ñoom waaye rekk waaye waxal ak ñoom xawlan karima wax ju ñu wodd wax ju rafet wax ju nooy papa man de bi nga may woo dafa am ci lu ma nekkoon moo tax ma xaw a yéexi ñëw waaye ma ngi koy tuub di jéggalu ndax ñoom ni ñu la bëggee kenn bëggewul leen kenn nag te kenn du la mos a bëggee ñoom niñ la bëggee ndax am nay jamono kuñ la yóbbuloon nag mu delloo ji la am nay jamono kuñ la yóbbuloon mu delloo ji la waaye ñoom ñoo la toppatoo ba nga toll ni nga toll kon nooyal ci seen kanam ndax def gi nga koy def benn dañ ciy am ngërëmal tabaraka wa taala waaye si nga waajur mooy investissement bi nga xam ne loo ci investir rentabilité bi muy am dara mënu ko am moo tax mu ne waxfid lahuma janaaha zulli foo toll del wàcc seen kanam ak daraja boo mën a am wax nañ ko léegi daraja boo mën a am ci àdduna ci ñoom ka jaar ba ñëw ci àdduna ñoo fi bu leen neexoon doo fi nekk bay doon dara kon daraja boo mën a am wàcceel sa mbagg wàcceel sa daraja sukkal ci fi suuf simil sa mbaxana simil say dàll raamal ci sa kanami waajur waaw def ko ànd ak yërmande te yaakaar ci yërmande yàlla doo ci yem nag di leen ñaanal del wax gis nga yàlla moo baax yàlla moo bëgg ñuy ñaanal suñuy waajur waaye moo ñu jox baat yi ñuy ñaanalee suñuy waajur allahu akbar loolu yàlla rek moo ko mën barki dem wax naa ko ci jàkk ji
nga ne ma ne ngay dem examen yàlla examen bi mu jox la maanaam question yi ñu la war a poser mu jox la ko d'avance loolu yàlla rek moo ko baaxee yàlla rek ko mën yaa ngi ñëw examen waaye boo demee ci examen question yi laa lay poser jàngal la ko ba nga mokkal nga soog a ñëw boo échoué nag sa mbir doy na waar. moo tax yàlla ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla ne booy ñaanal sa wér bul say ñaari waajur bul fàtte lii ey yàlla yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur comme niñ ma doon yërëmee bi ma nekkee tout tànk xoolal rek bu la yàlla wërsëgalee doom xoolal rek doom ji ni mu def ci yow xamal ne nu ko raw nga meloon ci say ñaari waajur moo tax yàlla ne yàlla moo leen gën a xam foofu li ngeen di nëbb ak li ngeen feeñal li seen biir yàlla leen ko gën a xam foofu bu fekkee ne da ngeen a baax bay baax ci seeni waajur waaye bu fekkee da ngeen a baax di samba àllaar yàlla faalewul loolu de moo tax mu ne bu fekkee naa da ngeen a baax in takunu saalihin xam leen lan fa innahu moom yàlla mosta dañ lil awaabiina ci way delluwaan ci moom yàlla di jëfe ay ndigalam xafuran di leen jéggal subhanahu wa taala moo tax Seydina Ali karamallahu wajhu wa radiallahu anhu dafa jàngale benn hadis bu am solo boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Ali karamallahu wajhu dafa wax ne qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ana bari'un mimman lam yuaddi xaq walidayhi fa qultu ya rasulillah fa in lam yakun maahu shay qaala isa sami'a qawlahuma falyaqul sam'an wa taa'atan wala yaqul lahuma uffin wala tanharhuma walyaqul lahuma qawlan karima aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Ali mi nga xam ne yonent bi moo ne ana madidatul ilm wa aliyu baabuha moo ne man maa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man yonent bi de dëñ naa génn naa ci jaam bi nga xam ne wala jullit bi nga xam ne wala ki nga xam ne day sànq ay xaqi waajuram te yàlla ku yonent bi dëñ ci yow yàlla dëñ ci yow te ku yàlla dëñ ci yow yonent bi dëñ ci yow xam nga fa ngay jëm. yonent bi nag ne man Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ne man dëñ naa ci koo xam ne du joxe ay xaq ñaari waajuram ñu ne fa qultu ñu daan di ko yaa rasulullah waaw bu fekkee ñaari waajuram bu fekkee moom amul dara pour toppatoo leen mu ne yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam boo déggee seeni wax boo déggee ñu wax rek bàyyi lépp loo jàppoon topp seeni wax déglu leen maanaam jëfeel seeni ndigal li mu bëgg a wax mooy nit day topp ay waajuram waaye nit du topp bakkanam léegi-léeg da nga gis koo xam ne sama classe gi yàlla da leen di mëne gan ñu ne maa ngi toppatoo maire bi waaye grand bi moom sama yoon nekku ci maa ngi toppatoo maire bi waaye booy yi moom sama yoon nekku ci erreur gënu ko mag ndax amul benn soxna amul benn waajur woo xam ne dina bëgg ak njabootam taqali ko te saa bu ngeen taqali ko rek yéen a ngi koy lor joxatu leen ko xaqam diggaliwu ñaari waajur mooy ànd leen doon benn kon su ngeen àndee doon benn yéen a ngi jëfee ndigalam loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina mu ne ci hadis bi Ali nga xam ne moo ko jàngale mu ne wala yaqul répété rek li aaya bi waxoon bul wax mukk seen kanam wax bu ñagas bul funkuliku seen kam uf bi gën a tuuti bu ko wax sa ñaari waajur ndeke uf sax yàlla xeebul ko diggante waajur ak nit léegi nag dañuy gis ay ci société bi ay phénomènes yoo xam ne lu bees la jël sa jabar teg ci sa kaw yaay lu ne nga koy defal sa soxna mais mère bi moom garaawul mais mag moom lu mu am rek baax na teraanga june yaay moo ci gën a yeey teraanga june baay moo ci gën a yeey ndax yonent bi moo ne alayhi salaatu wasalaam ridallah fi ridal walidayn
wa saxtillah fi saxtihima aw kama qaal sallallahu alayhi wasallam boo bëggee am ngërëmal yàlla fii ak fa ñu jëm yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam nee na sàkkul sa ngërëmu ñaari waajur waaye boo bëggee am sanjum yàlla dal sa kaw wala yàlla nañu ci yàlla musal nee na fexel ba sànq sa xaq ñaari waajur mbokk yi ñaari waajur lu foor la nañ ci bàyyi xel bu baax gis nga Firawna li muy bon soo gisee Musaa ñaan na yàlla lu yàgg te yàlla toroxalul Firawna ko fonkoon waajuram la ku ko doon toppatoo la ku daan sonn ci moom la su ko defee bu ñu fi yàlla bàyyee ba suba ak jàmm incha allah dinañ continuer woy kem suñu kàttan ci xaq yi dox diggante waajur ak kiñ jur su ko defee bu ñu ci yàlla dimbalee sax danañ dem ba xaq yu waajur tamit amee seen doom ndax nit ñi doom amelee waajur ay xaq noonu nit la waajur amelee ay doomam xaq ko defee danañ ci xuus ci lef moom insha allahu rabbi bu ñu fi yàlla dellisee suba ci fàttali bés bi in uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uni wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu am na benn mbokk mu laaj benn laaj tontu ñu bëgg ko indi rek indil tontu insha allah balaa ñuy bàyyi dafa laaj lu jëm ci njàpp maanaam loo xam ne day firi njàpp nekk jaamu yàlla gu rëy yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne képp koo xam ne jàpp nga rafetal sa njàpp nga jóg jëm ci julleekaay ba na nga xam ne yàlla génne na la ci lëndëm boo nekkoon beneen riwaaya bi nee na yàlla baal na la say bakkaar kon njàpp lu am solo la waaye boo koy def nga rafetal ko njàpp nag dafa am loo xam ne daf koy firi maanaam daf koy toj moom ak koor dañoo opposé wante koor dara du dugg waaye njàpp dara du génn maanaam jóge ko ci nit ki laa bëgg a wax voilà moom nag dafay laaj mu ne koo xam ne yàlla daf ko nattu fu mu toll rek dafa am ngelaw luy génn ci moom ci buntu suufam waaw ay nattu la maanaam mu nekk feebar maanaam mu nekk daal koo xam ne mbindëre la waaye ala kulli alin ngelaw loolu bokk na ci liy toj njàpp boo njàppee ngelaw loolu génnee la foofu sa njàpp day toj wala sa kanam dara génnee ci sa njàpp day toj yooyu bokk na ci yiy toj njàpp doonu yooyu rek waaye pour gàttal question bi moom nag nee na moom daal fu mu toll rek day tojle waaye nag léegi-léeg bu jàppee tabaarakallaahu dana ci mën a julli ba pare soog a tojle loolu lu baax la ndax julli gi moom lañ soxla njàppali wala ngay jàng alxuraan boo toogee di jàng alxuraan boo tojlee demal jàppi waat bu fekkee da ngaa tàbbi nag ci jullig mbooloo xas nga tàbbi ci jullig mbooloo te jiite woo bu fekkee yaay jiite nag mu dab la nga tojle da ngay tuumal sa bopp daal di ñodd ki sa gannaaw mu wuutu la yow nga dem defaruwaat bu fekkee nag dañ lay jiite man ngay ànd ca mbooloo ma ba julli gi pare nga dem yeesalaat njàpp ñëw def li ñuy baamu ndax yàlla moo la ko nattoo ci mbaaxam mën na lay jox yow lu jullit mbooloo wallahu taala alam wa ahkam salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki naafila bés bi tey di fukkeelu guddi dina nekk ñeenti rakka bu ne nga jàng ci fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon inna anzalnahu fi laylatul qadri benn yoon pare nga teg ci qul huwa allahu ahadun benn yoon ñeenti rakka bu ne fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon inna anzalnahu benn yoon qul huwa allahu ahadun benn yoon boo paree nga zikkar lii muy laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim waaw insha allah yàlla def ñu dégg topp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh